Quand un ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait. Le Sénégal écrit l'histoire. Les lions de la Teranga rugissent. nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. doxalamee mbir yaa mun ca baawan. ak rafetal seen jikko fonk seenum njàng yar seen. mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy Poeple international lépp loo xam ni ba ngeen ko xam seen wàllu diine. Hi everyone, ladies and gentlemen, boys and girls, sisters and brothers, how's it going? I hope everything is okay for you. I'm glad to be back here to give you English lesson. Today we will be teaching you English lesson. There is no, there are no, and English numbers. Don't forget to subscribe in this YouTube channel, People TV International. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. yéen ñi nga xam ne yéenay topp ak safo ak siifur ak bàyyi xel seen site bii di People TV International ñu leen am mbégte bu baax di leen ziyaara di leen jaajëfal di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm di wax ne dellusiwaat nañ ci leçon yi nga xam ne moom leen daan fàttali suñu bopp di leen ci fàttali ak labirante ci anglais ñu tuddee ko Kaay jàng anglais ci wolof. mu nekk leçon yu am solo yoo xam ne gis nañ ne ni yeneen koy bàyyi xel bu baax a baax di jéggalu ko jéet tàbbal vidéo yi rawatina Kaay jàng anglais ci wolof. ginnaaw loolu dañuy ziyaare ci bisu màgg bu sell biñ génn rek ak weeru màgg bu sell biñ génn di ñaan lépp luñ ci def rek yàlla na ko yàlla nangu te boole ko tasaare ko ci mbooleem julli ñëpp ginnaaw mu ngi ko joxe Cheikh Mamadou Fadel di weeru rajab rawatina bis boobu ñu ci doon fàttaliku Kazu Rajab ci ziyaare yoonu murid yëpp nag daal di ziyaaraate Cheikh Abul Baraka ak Cheikh Mamadou Muntaxa ak jullit yëpp rek. kon mbokk yi tey ñu bëgg a jàng naka la ñuy waxee boo bëggoon a wax nangam amu fi fii amut nangam comme fii ab musée amu fi amut ab musée benn wala bëgg a wax ne fii amut ay marchandise waaye muy lu bari ak naka la ñuy waxee numéro yi ci anglais 1 2 3 4 ba 19 loolu mooy li ñu war a jàng. xam naa li ci des rek mooy dañuy àggale leçon bi te xam naa li ci des nekkut lu jafe lu yomb la daanaka jàng nañ ko ci biir leçon bi nafar lay doon li ci des kon ñu tàmbalee leçon bi incha allah rabbi. There is no museum here mooy fii de amut ab musée mooy foo xam ne dañ fay denc ay jeexat comme lu mel ne kër gu mag boo fa demee njaareem da nga fa fekk ay jeexat seen mag lu mel ne ay gaalam ak wala ay satalaam yoo xam ne daan na ko jëfandikoo loolu la ñuy wax musée. There is no wine in the glass mooy kaas bii de amul sàngara. There is no wine in the glass mooy kaas bi amul sàngara. There is no meal on Sunday mooy dimanche tey ji dimanche de meal amut waaw dimanche daal meal amut dimanche tey ji maanaam meal amut ci dimanche ci meal amut. kon ñu ñëw ci yi nga xam ne da ngay wax yu bari maanaam jamoo maanaam mbooloo loo xam ne amu fi wala lenn benn xam nga mooy benn lenn mooy wala yu bari yenn mooy yu bari. There are no sales today. There are no sales today mooy tey am njaay amut wala ay marchandise amut comme tey ji ku baaxoo indi ay marchandise di ko jaay tey mu ñëw ak loo xam ne neen amul marchandise comme ci gàttal may nekk ab jaaykat ñëw chaque jour ma indi samay marchandise ñëw di ko exposé gars yi naan leen lii day def lii am bis nag ma ñëw ne tey moom marchandise amut
comme noonu daal xam naa yaakaar naa leer. There are no sales today comme tey amut marchandise wala tey am njaay amut tey ay njaay amut daa am njaay ay njaay amut. There are no film on television today. There are no films on television tonight. mu ne tey ci guddi gi ay film amut. waaw mu ne tey ci guddi daal amut ay film amut benn film yu am tey ci guddi benn film amut. kon ñu ñëw ci yi nga xam ne ba ñu ñëw ci numéro yi dañuy wax fii rek comme waxal la ko boo ko defee yow mi nga xam ne yaay teewlu leçon bu ko defee nga man kaa firi sa bopp ndax xam naa ne nekkul jafe. naka la ñuy waxee benn avion am na fi ab avion am na fi ak naka la ñuy waxee ay avion am na fi loolu ab laaj la maa na koy laaj ngir nga tontu ma ci commentaire yi. ab avion am na fi ak ay avion am na fi waaw ak naka la ñuy waxee am na fi rek maanaam na koy tëggee comme lii am na fi wala am na fi rek doo indi la ngay am. ak tamit nan nga ci laajee ndax nangam am na fi waaw ndax am na fi waaw am na fi boo xamee ni ñu koy waxee di nga xam naka lañ ci laajee. bu fekkee lu bari nga bëgg a wax noo koy waxee boo lu bari nga bëgg a wax ne am na fi nan nga koy waxee ak tamit boo ci bëggee laaj lu bari nan nga ci laajee. loolu mooy sama laajub tey kon ñu ñëw fii mu ne a convenient plane mooy loolu tamit ab avion bu ñu commandé daal. kon mën naa la nga firi boobu. a new car mooy oto bu bees. oto bu bees kon ñu ñëw ci numéro yi naka lañ koy waxee. 1 mooy benn 2 mooy ñaar 3 mooy ñett 4 mooy ñeent 5 mooy juróom 6 mooy juróom benn 7 mooy juróom ñaar 8 mooy juróom ñett 9 mooy juróom ñeent 10 mooy fukk 11 mooy fukk ak benn 12 mooy fukk ak ñaar 13 mooy fukk ak ñett 14 mooy fukk ak ñeent 15 mooy fukk ak juróom 16 mooy fukk ak juróom benn 17 mooy fukk ak juróom ñaar 18 mooy fukk ak juróom ñett 19 mooy fukk ak juróom ñeent. kon ñu ñëw ci laaj yi ba tey fii ay maanaam training mooy fii ay entraînement nga fi defar rek yoo xam ne lépp mu ngi ci biir leçon bi waaye ay laaj la comme tey jii naka la ñuy waxee ci anglais ndax ab terrain boo xam ne 9 heures la fiy quitté am na fi ndax terrain 9 heures am na fi naka lañ ko waxee ak ndax musée bu am solo am na fi bu am njëriñ ndax am na fii nañ ko waxee ci anglais ak ndax tey ci guddi film am na ci télévision bi nañ ko waxee ci anglais ak naka la ñuy waxee ndax ab restaurant bu yomb am na fi kon mbokk yi loolu mooy laaj yi ñu ngi leen xaar ci commentaire. See you later. Goodbye. kon mbokk yi ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu di leen wax ne ba beneen yoon incha allah rabbi bu ko defee ñu dugg ci beneen leçon bi muy A6 bi di wax ne bu leen fàtte abonné bés cloche de notification bi bés fiñ bind sem boo mënee jàll ba ci partage vidéo bi tamit loolu dina gën a. mbokki Sénégal mbokki bitim réew te ñu am mbégte di leen yëgal suñu chaîne bi nga xam ne mooy People TV international
lépp loo xam ne da ngeen xam seen wàllu diine moo xam actualité la moo xam li xew ci biir réew la moo xam sport la lépp mi ci biir international